xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Samba Thioune di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu président Macky Sall teewe woon ci sommet bi ñu daan amal ca biir ONU daal di fay teew en même temps moom ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te si li ni mel am ñu féetewoo ci parti bi di APR di wax que ne président Macky Sall ak nuñ ko fa teertoo ak nuñ ko fa tatagalee li ni mel mun naa daal di tekki que ne mun naa daal di nekk akub candidat ngir nekk secrétaire général bu ONU si li ni mel nag kii di Samba Thioune ne lu leer ba am moom mooy que ne APRiste yi dañoo nekk di rêver di gént waaye ne akub ancien président bi nga xam ne ginnaaw bañ ko tapee woon ci bopp réew daa amal ay dérive yoo xam ne àdduna bi yépp yëg nañ ko te mooy mu daal di téye ci réewu Sénégal lu ëpp 1000 détenus politiques daal di boom askanu réewu Sénégal ba seen lim daal di toll ci 80 daal di emprisonné ay opposants politiques ñu mun see lim ñett Khalifa Sall Karim Wade ak Ousmane Sonko ne dirigeant bu mel noonee profilam du ko musa mën a daal di may mu daal di nekk secrétaire général bu ONU ne lu leer ba am moom mooy que ne même bu fekkee ne kii di président Macky Sall dafa daal di forcer ne dafa daal di déposer candidature am jëmale ko ci ONU ne lu leer ba am moom mooy que ne candidat boobee dañ koy daal di rejeter purement et simplement. kàddu yu ni mel la kii di Samba Thioune di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal daal di yëkkati daal di koy jëmale ci candidature kii di président Macky Sall pour daal di nekk secrétaire général bu ONU. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.